di leen ziar di leen ñaanal di sàkku bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontante ci ànd benn ànd ñun ci seen émission Tektal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu waral suñ farlu Tektal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ lañ ci séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal doon émission boo xam ne que domaine bii ñu nekk yamuñu ci kenn yamuñu ci France 24 sax yamuñu ci domaine bii dañ ko miné sécuriser ko nangu ko téye ko ba di ko fowe ndax askan yépp xam nañ ne mbir mi fii leen koy roote di ko sotti faneen kon Tektal ñu ñëw ci Tektal en direct indil leen koo xam ne que bu paree dëkk bi day yëngatu xar ñaar moom bu génnul télé këram day fees dell ki nit bu génnee télé këram day yokk ki nit moom bu génnee télé njëriñ la ci nit ñi kon kooku moo di kan borom Casamance ci dëkk ñàng yi côté Bignona yooyu noonu ñëw fii nekk Dakar ci côté yëmbal nga xam ne que fi mu nekk ci biir yëmbal la nekk boo ñëwee ba station tali bu xongu munoo xëy suba ba ngoon lu mat fukki nit yu la koy laaj du am kooko di kan ki nga xam ne que day dimbali askan wi te yàlla tax day seetaan télé seen ku nekk ci jafe-jafe mu woola ne la seex wool ma kee nangam ngir ma dimbali ko seen déglu rajo gis ku nekk ci jafe-jafe ngir mu woote ngir dimbali ko kooko di kan Pape Baboucar Goudiaby bi nga xam ne que adduna bi yëpp a ngi koy wër Pape Baboucar Goudiaby boobu laa indiwaat tegal leen ko ci tàng-tàng bi nga xam ne que di ngeen mën a woote sax yéen ñiy seetaan en direct ci 88 628 71 71 Pape Baboucar Goudiaby bi nga xam ne que fi nga toog lay toog bu la laajee noonu tudd rek mën na laa wax li nekk ci yow ak lépp te Pape Baboucar Goudiaby ay dinga tag yooyu soxlawu ko ndax sax jaaxalu ko ndax xam na fi muy teg tànkam te mi ngi dimbali askan wi Pape Baboucar Goudiaby booy dem ci moom li ngay fajoo sa passe koy ëpp li ngay fajoo 3300 la lay laaj te di nga passe nopp 3300 Pape Baboucar Goudiaby kon ku am yërmande ci askan wi la ku bëgg a jàppale askan wi la kon kii mel nii dafa mata ñaanal mu yàgg fi lool te wër te mata tamit fésal bu baax a baax muy génn àdduna bi yëpp xam ne ngenee la ngi nii loo xam ne que askan wi mën ko jariñoo Pape Baboucar Goudiaby àdduna bi yëpp di la laaj borom basmala yaa ngi ci Tektal en direct ci tàng-tàng bi looy ñëw ñi lay seetaan te namoon la trop. maa ngi nuyu sénégalais yëpp di leen ñaanal si barke bisimilah rahmaani rahim képp koo xam ne am nga texe wala da nga am gàllankoor yàlla mu génnee la loolu si barke bisimilah rahmaani rahim. fàttewuma kenn ñëpp laa nuyoo ñëpp laa ñaanal Serigne Cheikh. waaw Pape Baboucar Goudiaby. dama bëgg ñu waxtaan si doomi adama yi si li ñu nekk tey. ci doomu adama yi. waaw. li ñu nekk tey comme lan. mooy feebar. feebar lu waral nit di feebar. waaw li waral nit di feebar. loolu ak luy dindi feebar. ak luy dindi feebar. ak lu nit ki mën a def ba bañ a feebar au lieu que muy. muy feebar voilà mu war a bañ a feebar. waaw voilà. Cheikh dama la wax fii benn bés ne la. feebar seytaane koy joxe. du yàlla. donc seytaane yi dafa jël feebar def ko si ñun. pour mun a ñoo contrôler. léegi daf lay jox feebar nu mu la koy joxee dafay niroo ak ñun feebar yu ñu xam fii. mais du nekk feebar boobu. su ko defee yow da ngay daw si côté boobu ne lii laa yëg si man lii mooy feebar bi. mais soo demee côté boobu yow doo gis résultat. par exemple da ngay gis ñu ne la am na ñu am nerf asiatique. nerf sciatique waaw. waaw loolu rab la moo koy joxe daf koy boole doxam ak yow sa acide saw moom mooy wàcc si sa neer yi sa deret bi du mun a daw normal su ko defee sa silit bi du nooy day dëgër. dëgër boobu moo indi yow ngay am problème. kon ñu jàpp na képp ko am nerf sciatique rab la. rab la. tubaab boo am nerf sciatique tamit rab la ba léegi. yes ba suba. waaw rab la tubaab bu am nerf asiatique feebar mu ngi jógee si gént. gént. waaw bépp feebar boo xalaat si gént la jógee nit day gént di sëy wala mu gént mu daanu soo yeewee si suba yow li ngay yëg si gént bi soo yeewee da nga koy yëg si sa yaram si saa si. mais léeg-léeg nit gént nag jot xaalis bu bari ba pare xëy yeewee du am xaalis waaw. voilà li waral loolu dafa am gént yu mu gént yu yàgg
di sëy léegi li rawaan bi jël foofu si sperme si moom lañ ko indil comme xaalis loolu moo indi xaalis moo tax ma ne la man bugguma xaalis. yow yaa noonu xaalis. waaw parce que dama xam lan mooy xaalis. xaalis dafa yàq wala day defar. ok olof mu ne xaalis dafay defar man yàlla daf ma woon ne xaalis defarut daf ma ne déglul tubaab bi defar xaalis lu mu njëkk a wax si tubaab mu ne l'argent ne fait pas le bonheur. donc su defut lu baax kon lan la def lu bon la def. lu bon waaw kon malheur la def. comme comme yéene lu baax bu bëggee defar boo amee xaalis day gën a yomb comme yéene lu bon boo amee xaalis day gën a bon. waaw bu baax parce que dafay utiliser xaalis boobu pour mu bon. pour mu bon. waaw xaalis bi moo koy couvrir. waaw. jërëjëf Pape Baboucar Goudiaby jërëjëf mbokk yi seetaan ma jox leen numéro Pape Baboucar Goudiaby yéen ñi nga xam ne que di ngeen toog di ma woo suba ngoon guddeeg bëccëg di ma laaj numéro Pape Baboucar Goudiaby da ngay def 77 267 12 29 77 267 12 29 wala nga def beneen bi 77 957 35 89 77 957 35 89 wala nga def 70 595 43 67 70 595 43 67 Pape Baboucar Goudiaby boobu mooy numéro bi am WhatsApp bi nag mooy numéro 900 bi mi ngi noonu ci écran bi bu dee da nga bëgg a def tamit Skype boo defee Pape Baboucar Goudiaby rek di nga ko gis am na ay imo xeet googu yëpp daal numéro yi moo nekk noonu ci écran bi nga fekk ko yëmbal boo ñëwee ba station tali bu xong nga dugg rek wuti sow def lu toll ak ay 400 mètres rek koo laaj xale bu ndaw sax mën na la wan kër gi nga fekk ko fi dis ko sa soxla lu mu ci man mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp Pape Baboucar Goudiaby li ma bëgg a ñëw askan après comme la jaaxal tamit mën nga woote 88 628 71 71 Pape Baboucar Goudiaby li ma bëgg a ñëw mooy mbiru faj bi secret basmala bi ni mu la ñëwee ni mu la duggee loo jàng la loola dab la loola yàlla may la xaalis ngay wut aw fit la wala lan la nga résumé ci tënk maanaam mbir mi lan la foo jaar daal ba ak si biir sañ a toog di wax soo gisee ma sañ a toog di wax waaw li ma la njëkk a wax ma ne la man su ma itee mooy di indi doomi adama mu am jàmm waaw dama xam ne basmala mooy indi doomi adama mu am jàmm yàlla moo ma ko woon waaw moo indi nit mu wér moo indi nit mu am jàmm nit lu mu soxla si biir loolu la nekk mooy lépp tey ñun pour ñu mun a am jàmm basmala moo ñu ko war a may basmala mooy bismillahi rahmaani rahim ñu déggul daaj waaw parce que su ma waxee basmala ñu bëri xamewuñu ko noonu mooy bismillahi rahmaani rahim mooy turam déggantaan comme moo la déggee yàlla la nit ki mën na toog fi mu toog di wax bismillahi rahmaani rahim yi dul jeex rek mu jural ko njëriñ bu baax boobu maa ko wax tey ku nekk mu déglu mu xam su weddee mu essayé soo essayé di nga gis léegi yow dafa am ay kilifa yoo xam ne que sa émission buy daw ay kilifa yu nit ñi naw sax parfois ñu woo ma ne ma kii li mu wax am na fu mu ko teg ci li mu wax ci basmala secret bi bu dee xam na ko nag basmala lépp a ngi ci biir ba bëggoon xam ñi nga xam ne que ay jàngkat lan ay sëriñ lan ay ñaankat lan ak yu mel noonu ñi ngi toog di seetaan mënoo leen jox secret basmala yépp xam naa mais loo ci mën a joxewaat ci secret basmala pour nit ki seetaan mu jariñoo ko soit bu dee ab sax ñaankat la wala fajkat la wala sëriñ la waaw mun naa ko jox ñëpp waaw parce que yàlla joxut ma ko pour man daf ko jox pour askan bi su ma sañoon ñëpp ñu wax ko comme man ñu am comme man waaw joxe lim bi ak nan lay demee ak lu non amut lim mbiri yàlla la parce que yàlla amut lim amut waxtu tamit yow li ngay commencé da ngay wax awju billahi mina sheytaani rajim nga wax bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim mais su tuutee nga egga ñaar fukk ak benn lu tax nga war a egga ñaar fukk ak benn da nga am juróom-ñaari suuf nga am juróom-ñaari bés nga am juróom-ñaari asamaan yooyu da nga war a daxa seytaani nga am yàlla direct nga soog a koo ñaan yow li nga bëgg su fekkee da ngay ñaanal nit ok ñaan seex waaw dama lay wax secret bi nekk si ñaan ñu bëri dañoo xamante ñaan fan la ñaan nekk si nit si xol bi la waaw ñaan ci xol rek lay nekk waaw pour nga ñaan mu nangu léegi yow nga mer léegi nga bëgg a ñaan soo ñaanee du nangu
soo ñaanee lu bon day nangu parce que loolu mbiri seytaane la da ngay feexal sa xol mooy njëkk a kontaan yow li ngay ñaan mu nekk ci biir xol bi soo ko ñaanee rek day am ci saasi. kon yow di mën dégg yow da ngay ñaan li gis li nga ñaan léegi ci jaxara. waaw parce que dama ko bëgg ci biir xol. waaw mais dama fi digal ma doon milliardaire ci lu dul yàgg. ba léegi ma am soxla yu sosewaan yi parce que fi ma la wax ñu jaar foofu. waaw yaa ngay defagum nii mu nangoo loo ñëw direct foofu. waaye déedéet yow da nga ne moom balaa yàgg. waaw parce que dama la wax ne la Cheikh soo gisee mënuloo am lii moo ko waral te loolu mu ngi ci yow ba tey de. man yaa ngi koy sàgganal maa ngi lay woo man ak yow ma woo la ma ne la Cheikh lii mu ngi ci yow dama bëgg nga def nii. kon léegi boo même ba un mois ma yore milliard yu la léegi essayé léegi adduna yëpp ñu ngi ñoo déglu. léegi fu mu ne nii suñ jógee fi nga def léegi man lu ma la wax nga topp yoon boobu nga seet ndax doo egga. waaw c'est que tamit xam nga lan laay bañ li Lamine Samba daal sëriñ bi am noo lay maanaam tegal la condition yu diis yoo xam ne. déedéet man teguma benn condition yi parce que yàlla amut condition. déedéet. yàlla amul condition de maa ngi milliardaire dafa diis. fii Sénégal. ñu fi yore milliard dañ leen a wàññi daanaka xaare. waaw nangu naa loolu. nga nar ma ci boole nii. mais xam nga li ma wóor. waaw mu leer ma. yàlla mun na lu nekk. yàlla tënul dara. jeex na moo tax ma wax la. mais waaw man wax ma ne la ku ma kan lay ñaan. yàlla. kan moo ma jox bisimilah rahmaani rahim. bisimilah rahmaani rahim waaw alxuraan. yàlla moo ma ko jox mu ne ma bii mooy sa buntu. si li nga soxla fii nga may ñaane ma may la. mu ne ma li ma lay may dama la koy woon. c'est parce que pour nit yi ñu gis exemple bi. léegi accident yu bari. voilà ku ci bëgg a mucc. yan tegtal nga koy jox. ci jamono ji ñu nekk en direct ku bëgg a tukki en direct. tukki li ngay njëkk a ñaan balaa nga def leneen mooy sangu pour nga solu nga dem. da ngay toog. waaw nga tàllal sa loxo. nga wax awju billahi mina shaytaani rajim. nga wax bismillahi rahmaani rahim ñaar fukk ak benn. 21 fois. waaw. nga ñaan yow li nga bugg nga ne yàlla musal ma si mbiri seytaane mooy accident. parce que accident seytaane ko moom ñu ni dañoo foog ne nii déedéet accident seytaane ko moom jinne ñooy def accident. donc soo ñaanee loolu yoon bi ngay jaar jinne du fa taxaw. daf lay abal di nga dem ba egga si jàmm amul sax nga dugg si oto bi mu def accident nga mucc du def accident sax. waaw 21 bisimilah rahmaani 21 bisimilah rahmaani rahim di nga dem ba fi nga bëgg a dem di nga ñibbi si ba sa kër di nga dellu si moo lay gunge mooy yàlla. dégg naa fa ngay waxee kon képp ku bëgg a mucc ci accident yi dégg nga li Pape Babacar Goudiaby wax léegi nag ci biir ki nga xam ne que nag accident mën naa ne duñ ko jiñ saytaane mais reewande lañ koy jiñ parce que ki mën di dawal di dawal ak ki mandi di dawal ak ki xam ne lii du yoon mu jaar fi dul yoon daje fa ki nangul wàcc yoon ñoom ñu daje fa erreur yooyu. Serigne fépp foo xam ne doomi adama jaar na fa nit kii mandi dama gis nit koo xam ne day mandi ba moom sax mu xam ne mandi na mais mu ne ma moom dafa ñëw ba si man mu ne ma ñaanal ma bàyyi mandi parce que bugguma kon moom suy dem mandi ji nekkul si sagoom am na lu ko dee dugg loolu moo ko dee conditionné yóbbu ko mandiloo ko su ko fa jógee mu ñëw mu génn si moom bàyyi ko doomi adama yi xeeb ko. kon yow comme kuy am mandikan bu ñëw ci yow bu bëggee bàyyi dina bàyyi na kooku bàyyi na mu ngi ñëw ba léegi bàyyi na. waaw bàyyi. dama ko ñaanal rek jox ma ko dara dama ko ne loolu la mu ne ma waaw ma ne ko tey bàyyi nga yàlla daf la bàyyiloo naan sàngara parce que yow bugguloo ko kon li ngay def loo xam ne bugguloo ko yàlla buggu ko si yow. waaw léegi kuy tox tamit bëgg a bàyyi. soo ñëwee ma ñaanal la nga bàyyi dafa fekk si yow nga bugg ko si sa xol. waaw ki nga xam ne que nag moom bëggul bàyyi tux mais ay famem ñoo bëgg mu bàyyi tux kooku loo ci man ma dina jafe ne moom non mun naa ko bàyyiloo su fekkee condition la. su fekkee moom tux bi daf dee am lu mu yàq si moom. waaw dafa koy ñaan pour mu bàyyi parce que am na lu mu koy yàqal. waaw léegi li mu bëggoon am lu leer ba léegi da nga tëb question bi. mooy mbir yi ni mu ñëwee xam nga man mën naa ne Sëriñ Modou Diop. nekk ca Ngaay Mexe dëkk Kër Matar Diop di rakku Sëriñ Matar Xaar
sëñ Moudou Diop moo ma jàngal alxuraan ca daara ja Cheikh Naa Diop moo doon jàngal ak yu mel noonu est-ce que comprendre wax léegi ma bokk naa ku ñuy wax sëñ Cheikh Naa Mbacke doomu sëñ Abdou Khoudous nekk ca Touba di magu sëñ Jili Mbacke ñooñu bokk nañ daara bokk na ma diw jaar naa fii quoi allo oui allo dem na est-ce que comprendre wax mën naa wax ne kii jaaral na ma fii mu leer ma ragaluma ci li ma wax ñeme naa ci foofu laa jànge léegi yow man jànguma waaw léegi yow mbir yi nga dama ñëwee ci yow loo jàngal mën ngaa lim kii moo la doon jàngal lii kii moo la jàngal faj kee moo la jàngal ñaan kee moo la jàngal set wala lépp nan laa nun dëkkee laa bëgg xam ni mu ñëwee si man dama la wax fii ne la man dama toog Gambie maa ngi jàng école mais dama bëggoon a suma papa moom daf ma bëggoon a dugal alxuraan man ma dugal suma bopp école ma jàng école ba bàyyi école dem Gambie ma liggéey am xaalis léegi yàlla def si suma xel ma commencé xalaat man waaw léegi man suma dund yëpp mbiri xaalis la nga bëggoon xaalis te man awma yàlla léegi fu mu ne nii am naa xaalis ba pare awma yàlla léegi naka laa war a def pour man ma am yàlla te pare heure bii mënuma dem jàngi léegi loolu dafa nekkoon misère si man dama dee dem si géej bi di toog di ko xalaat di ñaan si suma xel ne yàlla may ma li gën si man pour mu mun a xam la yow ma dem fa benn bés si ngoon ma dem sport mais dama àgga mënumaa daw ma toog ma jaakaarloo ak géej bi si ngoon ma dégg baat mu wax ma mu ne ma Babacar yàlla nga bëgg a am mais gisuma image bi mu ne ma ne ko waaw yàlla laa bëgg a am mu ne ma dang may woo yàlla turam bismillahi rahmaani rahim mais seytaan yi daf koy wuyoo léegi yow li nga war a def da ngay teg awju billahi mina sheytaani rajim nga wax bismillahi rahmaani rahim boobu nga war a woote yàlla dina la wuyu bu ma ñëwee ma commencé wirda bi 2009 ma ñëw suñu dëkk ma jógee vendredi la tur bi bismillahi rahmaani rahim lépp si la wàcc si man si laa commencé seet dama jógee suñu dëkk di dem Bignona balaa ma àgga Bignona si diggante bi am na fi forêt bi nekk foofu laa wàcc te man suma bopp yégguma ne wàcc naa si oto bu ma duggoon ma gis suma bopp si àll leer laa gis mu jógee si naaj bi mu wàcc si man fa laa jógee ma ñëw si tali bi rek oto taxaw ma dugg si oto bi waxuma ak kooku dama àgga Bignona ki ma njëkk a gis kooku laa njëkk a seetal wax ko lan moo ko waral ak lan moo kii mu ngi tudde Ma Binta Badji waaw Maroc la jóge woon ñëw ma ne ko yow yaa ngi jógee Maroc lii ak lii nga indiwaale da nga ñëwoon pour def lii ak lii mais di nga ñëw yépp demew ma expliqué ko li ko waral ba loolu doxut ma ne ko léegi man may naa la tant de jours loolu day sotti ñu ñëw dëkk bi kër suma nijaay la suma papa bu ndaw la nekkoon ñu fanaan ñaari fan bi ñetteel fan bi mu ne ma suma affaire bi baax na mais fekkee nit yi ñu ngee ñëw di rang da ngay ñëw toog ma wax la tam boobu du ma téye xaalis kon bu mën a dàq yow gisee yow set moom xara nga ci lépp parce que li may woon mooy li ma lay wax loolu lay génnee waaw man li ma lay wax si yow yàlla loolu lay génnee si yow ma koy tegal pour ma liimal la mu koy génnee par exemple yow di nga seetaan télé nii jàkkaarloog benn ministre nga xool ministre bi xam ne ma xam ne kii dafa feebar dama koy wax suma jabar ne seetaani nit nii si télé mu ngay wax ma ne ko kii waaw mu ngi feebar léegi ministre bu waaj a wàcc nag boo xoolee ni télé di nga ko xàmme waaw da nga xam ne ñaata fan la ko dese wala ñaata weer non dinaa xam ne kii temps moo ko desee dinañ ko wàccee dina am problème Sénégal beneen président bi ci topp xam nga kan wala président bi day am deuxième mandat bii di ñëw am loolu doo ci wax non su ma la waxee rek bu président dana ma mere lu ma wax rek yàlla dogal ko wax nga pare waaw lu ma wax rek yàlla daf koy dogal allo waaw sëñ bi da nga def allo
waaw na nga def waaw wàññi télé bi tuuti ah waaw alhamdulilah foo woote yaa ngi woote yëmbal waaw yëmbal dafa la Pape Babacar Goudiaby dëkk sax ci wetu station Tali ba Xong waaw non mais toxu naa foofu nekk da nga toxu côté boobu léegi mu jàppale la amul benn problème suba ñëwal dinaa la jàppale doo rang doo fay ku dugg si ligne bi rek du rang du fay mais noo koy xàmmee dañoo jël sa numéro fii ah lu la tardel allo waaw maa ngi lay dégg 8 heures nga war a xëy waaw léegi heure boo amee temps rek nga dem fa xanaa dégg li ma ne la doo rang léegi mooy heure yow bi nga am temps nga mën a ñëw si man ok d'accord allo kooku rëcc na ñu déglu kaneen 88 628 71 71 Pape Babacar Goudiaby seet en direct wax la say soxla en direct allo waaw na nga def noo tudd daal foo woote Modou Ndiaye Ibrahima Ndiaye ah yow ñaari tur nga wax de yow waroo sa sant bi neexul de foo woote Touba waaye ñoo ngi siyaar waa Touba yëpp ci Touba 28 yëpp ñu ngi leen siyaar gën a soxla Pape Babacar Goudiaby Modou mais nëbb nga sa tur waaw Pape Babacar Goudiaby mi ngi lay dégg maa ngi lay dégg ma ne la nëbb nga sa tur déggantaan waxloo ko waaw parce que da nga bëggut pour ma wax la li nekk si yow loolu waaw léegi di wuyu ma wax la duma ko wax parce que àdduna ñu ngi lay déglu moo tax damay jël seen numéro pour ñu wax ko si suuf parce que yow xam nga man xam naa li nekk si yow donc duma la wax bëgguma laa weer yàlla sa bëggut loolu dégg nga su ma paree émission bi waaw dañoo jël seen numéro man dinaa la woo ma seetal la si téléphone bi ma expliqué la waaw comprendre naa mais loolu yëpp doo fay léegi soo ñëwee doo rang doo fay mais moom noo nga xam ne moom bu ñëwee doo rang doo fay c'est-à-dire numéro bu ñoo jël fii sa numéro nga ñoo jox boobu laa lay ooyee léegi kon bu émission bi jeexee da nga koy woo ci 267 12 29 waaw d'accord nuyu waa Touba yëpp ñu ngi leen siyaar bu baax di siyaar sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq ca Touba Ndindi suma waa ji ak El Hadj Diadji Tall dafa nëbb suma turam dafa nëbb tur bi feeñ na li mu wax yëpp du turam alors 88 628 111 111 Pape Babacar Goudiaby allo Pape Babacar Goudiaby nga xam ne que Pape Babacar Goudiaby léegi man bi nga xam ne que moo ma xaw a jaaxal ci say mbir allo waaw soxna si na nga def noo tuddaat fooy woote Ndeye Amilo di woote fan Touba ñu ngi siyaar waa Touba bu baax Touba ñu ngi leen di siyaare de suma sëriñ yi Touba suñu dëkk da nga soxla Pape Babacar Goudiaby waaw moo ngi lay déglu Ndeye Amilo da nga bëgg ma seetal la wala da nga bëgg ñu waxtaan ni après nga ñëw waaw moom laa la wax dama la ne da nga bëgg ma wax la léegi nii wala ma woo la après ma wax la yaa ngi am ñaari xel si li ma lay wax wóor na ma de maa ngi gis yow li nga dund ma ne Ndeye Ami allo Ndeye Ami xanaa da nga takk écouteur da nga def haut-parleur xanaa wala da nga dox ci mbedd bi allo Ndeye Ami rëcc na allo 88 628 71 71 allo. mais est-ce que dinañ mën a jël numéro. waaw maaleykum salaam. waaw ñu ngi sant bu baax noo tudd ak fooy woote. Xaadim. Xaadim Ñang di woote fan. Daaru Musi. ana waa Daaru Musi ba ñu ngi si jàmm bu baax ñu ngi siyaar sëñ Abdourahmane Mbacke mu sell bi di ko ñaanal mu yàgg fi tëwër.
alhamdulillah da nga soxla Pape Babacar Goudiaby mo ngi lay dégg bismillah alhamdulillah maa ngi lay sant jaama rek alhamdulillah fàttali ma tur bi encore Khadim Niang Khadim Niang loo bëgg ñu waxtaan waaw mi ngi lay déglu Khadim Niang dama bëgg nga déglu ñu waxtaan Pape Babacar Goudiaby ne ko jàkk waaw yow lay déglu Khadim Niang sa ngóor ya dafa wàññeeku torop loolu dafa tax sa xol feexut waaw parce que da nga am feebar boo xam ne yow nga ne boobu yow mënuloo ko wax nit parce que mu ngi ci sa naxa bi mu wàcc ci sa kanam mu wàññee sa doole ngóor ya mu jàpp sa yaxi ndigga bi mu branché ko ci sa xol bi mu niroo comme estomac wala saan non feebar bi ndox la day dox ci sa yaram waaw ndox la li ko indi ci yow déglul ma wax la da ngay génte di sëy soo géntee yeewu sa naxa bi day mel ni dañ ko pompe ba mu fees del day diis gan day tàng jir day mel ni ay puso moo fa nekk di jam bés boobu sa xol du neex sa yaram day diis loolu day tëj sa wërsëg soo amee ñaari fan ci sa ndigg bi day mel ni dañoo jël ay puso di jam ñetteel fan bi sa ndigg bi day metti day mel ni dañu téye sa yaxi ndigg bi ak pince ñu koy bës ba pare di ko wañaar fi yax yi tasee day tàng mu wër ko loolu moo indi yenn saay da ngay seere wala nga am ngelaw bu bari ci sa biir bi wala nga foog ne yow da nga saf duus soo demee doo duus ngelaw rek ngay génnee li ngay duus day mel ni puupi béy la ay donj la du bari ñaar la wala ñett sooy laabu day mel ni ñandaxar la su calmee sa tànki càmmoñ bi ci sa ganglion bi day mel ni caakaar la nu muy wàccee noonu la sa naxa bi di métti day lakka mu dox mu màtt topp lakka-lakka bi mu ñaas topp mata-mata bi day dox ba ci yàgg mu éeg ba ci sa jumbax bi wër ko léegi day mel ni buumi wëñ la bu ñu téye di xëcc muy wàcc sa kanam day bloqué sa saw day mel ni yow soppis nga am moo tax nga ne doo ko wax kenn du soppis du yàgg sa day calmer mu génnee ay bouton yu sew def ndombo sa kanam mais du xeseen du métti du yàgg day réer benn mu génn ci boor fi ngay sawee boobu moo day xeseen bouton yooyu moo dee bloqué sa saw bi moo tax su feeñee ci biti soppis bi calmer moo wàññee sa doole ngóor ya loolu moo tax sa xol feexut loolu dañ na tey doo gisaat bouton yooyu ci sa dund dañ na ci ñi ma la ko waxee nii rek waaw soo demee allo Khadim non dafa am lu ma ko bëgg a wax dafa am lu des Khadim gis nga da nga dee xesen sa ganglion yi soo ko xesene ndox bi day wàcc ci sa tànkay wala mu yéeg ci sa xol bi wala mu téye sa ngóor ya temps boobu sa xel bi sa du nekk ci jigéen yenn saay daf koy xëcc mu dugal ko yow da ngay gis sa ngóor ya bi day gàtt mu tuuti da ngay xeeb sa bopp da ngay bëgg a dee sax moom am na jabar wala amul jabar amul d'accord Khadim li ma bëgg a xam mooy li mu wax lépp lan réussir na point yépp wala am na fu mu lajjee wala waaw gis na la d'accord li ma lay wax dafa léegi kon Khadim xam nga seetaan télé gis Irak ñuy xeex nga xam li xew te xamoo ci te mënoo ci dara amul solo léegi lépp solo na moom ndax mën na ci dara am déet ba mën na laa faj ba nga wér loolu dana solo Khadim waaw loolu moo tax ma wax la xam nga loo gisut mënuloo ko génnee waaw nga dem par exemple yow nga dem hôpital ñu seetal la ñu visiter la gis suñu la waxee sa feebar dañ ko xam waaw pexe bi li ma woon sa feebar yàlla la moo koy génnee du man mais soo ñëwee rek da ngay wér ñaata fan lay wér soo ñëwee bés boobu doo gisaat bouton yi ci yow sa kanam dootul dugaat ci biir mu gàtt da ngay nekkaat góor ci saas yi bés bi ngay ñëw ci man bés boobu ngay am loolu Khadim fu mu mujjee naa ko yëg dégg nga résultat ba pare voilà waaw Cheikh na ko yëg ba pare sa xaalis dootul dem loo téye ci xaalis du taxaw loo am ci yaakaar day tas loo dugg tamit day kale looy liggante du sotti soo yëngatu ci dara doo mën a avancer soo defee nit lu baax daf lay wor
jàkkaarloo loolu yëpp day dañ ba ko ko mu xam li ngay wax jàkkaarloo moom baax waaw loolu yëpp day dañ si yow dégg nga waaw sa bët yi daf dee xesen ba pare sa noppi càmmoñ day riir loolu moo tax dañ la ne yow di nga am alal mais léegi nga ne non loolu c'est pas possible mais xaar ñoo kii rusoo ko ba lu mu wax rek nga ne waaw wala d'accord comme lu may wax kay maa ngi koy gis ne ko damay wax ne ko damay wax de maa ngi jaakaarloo ak moom comme moom nu ma jaakaarloo si tey mais xam nga yére bu mel la sol moom non amul solo parce que maa ngi sori feneen waaw parce que maa ngi sori pour moom lu moo faju waaw li may wax ni maa ngi koy faj xaalis lenn naa ko averti de na muy faje moom fa laay ñëw ndox mu tàng jër la ndox mu tàng jër nit ki day ñàkk temps képp ba mel ne Modou Lo bu am combat ba war a bëri wala Balla Gaye ba war a bëri sa vie moom ku am kersa dafa dem loolu dinaa ci ñëw pour mu leer Pape Babacar Goudiaby ni muy faje waaw parce que xam nga lu tax may fajee noonu c'est nan bàyyi ba Xaadim dem ñu wax ak moom ba pare waaw sëñ Xaadim léegi loolu bu loo bëgg a leer lu waat lu des loo yaakaar ne des na laalu ko lan moo des ci loo xam ne que yaram bi ñeme ci yaram bi léegi dañu fële waaw parce que xoolal si sa xol bi daf koy dawal sa roni weeni ndeyjoor bi ba si wet bi mu jox la sa roni weeni càmmoñ comme courant d'air moo tax léegi tuuti ngay yëngatu da ngay gaaw a sonn da nga dee mel ni kuy bëgg a fàtt loolu moo indi léegi da nga dee nerveux torop da nga dee gaaw a mer torop loolu dafa tëj sa wërsëg su ko yégalee si sa poxotaane droite daf lay jox sa diggi gannaaw comme courant d'air mu téye sa épaule yi mu diis téye si loos bi éeg téye si ndong bi wàcc téye sa ndigga bi su ko wàccee si suuf sa oom yi lay téye mu téye sa cheville sa ron tànkaay day tàng jër si gannaaw day mel ni lu crampe la mu ñëw jàpp sa yaxi ndigga bi ñu bëri dañu day ne loolu liggéey la loolu rab bi dafa wàccee ndox bi mooy li ma la wax li ngay xesen sa diggante ñaari kii ndox bi dafay wàcc pour yow li ngay dox si sa soxla bu mu sotti moo tax léegi looy dox si soxla day dëgër këcc sa tànkay nga koy doxee moo tax mu téye tànkay mu wàccee si tànkay waaw su ko wàccee si biir bi point droite bi côté droite bi daf lay jox point de côté càmmoñ moo indi sa biir bi am gaz mooy tax muy jooy kurur moo indi doo dee am appétit moo dee ŋàcc sa yaram wala nga lekk surtout du gaaw a digérer waaw sa bopp suy métti si ndong bi lay commencé si weti yii lay jàpp ñëw jàpp sa xooxi bët yi soo sëgee day mel ni sa bët yi day génn sa jëb bi day diis gan sa bakkan day mel ni soj la lii moo waral léegi sa xel munta capter dara da ngay gaaw a fàtte torop mooy indi tamit yenn saay da ngay tëdd nelaw yeew li ngay sëga mu mel ni bët yi day génn mooy indi nga dee am insomnie soo ñëwee day dañ insomnie boobu rab bi day daf lay xalaat loo commande lay téye comme ku téye commande télé di ézappé daf lay ézappé lii nga xalaat ko tuuti du jeex sax du am solution mu ézappé waat la si beneen nga commencé xalaat boobu loolu day brouiller sa xel bi xarit yow waaru wala masala ah yéeme na de man ne damaa dem mais di jaamu téere kaas la wala dem ci moo tax ma tekk di leen déglu rek xam man xaarim xam na moo tax man defe convaincre damay toog mii xel naan waa ji joxuñu ko crédit pour mu wote mii xel naan waa ji baalu du day nitam mii xel naan waa ji moom man daal affaire jaaxal na ndax parce que ni mu réussir 100% dafay yomb pour man quoi ah yomb si sëriñ yàlla la du man yàlla la yàlla moo ma tegal comme moom ni may seetaan man noonu naa nekk di ko seetaan moom dunduwam waaw mais daal mën nga ci dara daal bu ñëwee faj ma ne su ñëwee yàlla mun na ko loolu amul nii naa amul sa inshallah sax naka nekku fa day wér foofu waaw léegi loolu nag il faut ñëw ci yow inshallah nekku fa mooy lan nag voilà parce que yàlla mu ne waaw ñaan leen ma may leen soo leen ma ñaanee def ngeen lu ma bëgg soo leen ma ñaanut def ngeen lu ma bañ donc soo ko ñaanee rek yow def nga lu mu bëgg ba pare
bugut neexal bi da lay neexal sëñ Xaadim waaw ne bu la neexee suba nga ñëw wala su la neexee suba nga ñëw weekend bi la weekend bi ngay ñëw ok comme ay dimanche yooyu leen nag naa la xamal de kër Pape Babacar Goudiaby moom boo fay ñëw bay moo man gis naa ñu fay fanaan yi man loolu gis nga dama bëgg nga boole maag président Macky Sall sax ma wut loolu moo gën a yomb déedéet soo wootee rek di nga am suma chauffeur bi waaw soo ma amul direct soo ñëwee rek waaw Maguette Gueye moom dina ñëw mu wax ma Kole Faye dama ko mere woon sax waaw moom dina ñëw wax ma su ma waxee rek dinaa la recevoir amul benn problème du ma bëgg nga sonn parce que yow yaa ngi dugg si émission bi comprendre waaw du ma bëgg coono bi nga am ni kese boobu nga war a am jeex na moom du fay dara ko déedéet du fay dara 3 mois rek la joxe waaw sëñ Xaadim nee na ko boobu laa lay fajee ba nga wér képp ku woote tey waaw jërëjëf kontaan nañ ci yow tamit jërëjëf man tamit kontaan naa ci yow jërëjëf dëkk bu sell ba waaw di leen ñaanal yàlla may leen jàmm amiin kontaan nañ baax amiin 88 628 111 Pape Babacar Goudiaby keneen Pape Babacar Goudiaby allo oui Pape Babacar Goudiaby waaw beneen mbir bu ma jaaxal bu ma la dul baal waaw allo waaw sëñ bi danga def noo tudd ak fooy woote kooku rëcc na keneen 88 628 111 allo Pape Babacar Goudiaby beneen mbir bi nga xam ne que mënu ma la ko baal allo waaw soxna si na nga def noo tudd ak fooy woote Touba ci ban quartier Daaru Marnaan ñooy nuyu sëñ Abdoulaye Mbacke moom sëñ Jili moom sëñ Fall ak sëñ Galas Kaltoum na nga def da nga soxla Pape Babacar Goudiaby neen daf bëgg nga ñaanal ko ci njàng mi waaw dinaa la ñaanal si sa njàng bi parce que yow da nga dee jàng sa mbokk yi dañoo foog ne bugguloo jàng mais da nga dee jàng bi nga mun sa xel du capté waaw da ngay gaaw a fàtte waaw soo amee devoir wala nga am composition wala nga am examen soo demee ba egga si bunti école bi sa fit bi day def risque palpitation ngay am soo eggee si classe bi bic bi da nga koy matt li nga xamoon yëpp day réer si yow soo jógee foofu ba nga ñëw ba si kii bi nga pare soo ñëwee ba si bunti école bi da ngay fàttaleku li nga waroon a def yëpp da ngay foog ne sa loolu nga def ba nga jotu résultat bi nga gis du loolu loolu dañ na tey si yow léegi loo jàngat di nga ko téye si barke bismillah rahmaani rahim ma ne li dee tax nga jànga doo mun a capter doo mun a fàttaleku loolu dañ na tey si yow léegi loo jàng rek di nga ko téye Serigne Seye balaa ma ñëw toog fii dama ñaan ma ne la yàlla assisté ma si li may wax li may wax sa kàddu la du man mënuma def dara man nit laa mais ñaan naa la képp koo xam ne dugg na tey mu wax ak man waaw lii jaaxleem yow nga génnee ko si moom si barke bismillah rahmaani rahim gis loo ma wàcc dem ñaani waaw ñaan boobu dama pare rek ñu ne pare ngeen ñu commencé jaax na kon waaw man fu mu ne nii résultat laa nekk di joxe no crédit bi laay sakkanal di allo soxna si allo rëcc na waaw soxna si waaw kon nee na ñaanal la après nga jël numéro am ci mooy numéro 267 12 29 après waaw pour ma dimbale la yow sa métti biir bi dégg nga waaw biir bi day métti sa biir day métti d'accord ak lan rooxaat la nen d'accord na ne biir bi day métti am na leneen lay waxaat wala foofu nga yem non si moom su buggee ma continuer su buggee man mun naa ko wax yëpp de même lu moo gis fóot sax mun naa ko waxal léegi nii soxna si mu xuus wala mu bàyyi noonu mu xuus ci say mbir parce que nit kerse la moo tax ma dem fële soxna si ba bàyyi ñu jégal ko après nga woo ko moom yéen ñaar kese nit kerse la da nga bëri kersa lu ñu waa Touba 28 bu baax a baax Touba Darou Marnane bokk kontaan nañ ci yow bu baax
jërëjëf léegi nga woote si 267 12 29 pour ñu jël sa numéro. inshallah waaw. keneen 88 628 111 kon bon Pape Babacar Goudiaby ñi war a def bac BFM ak concours gendarme ENAM ak yooyu bu ñëwee ci yow gis lu kawe sa njort. da ngay am. allo oui kooku rëcc na allo allo. allo waaw. waaw na nga def. maa ngi fi. noo tudd ak fooy wootee. maa ngi fi ñu ngi wax. yaa ngi. oh massa waay rëcc na ma ne ñi def concours bac BFM concours gendarme ENAM ak yooyu noonu ku ci ñëw dina am résultat. forcé. de force ëpp na doo ko incha allah. allo su ma waa ji mbiru yàlla la du man. waaw na nga def. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi def. na ñu ngi sant baax noo tudd ak fooy wootee. dama laa tudd ñu wootee Ngor. di wootee Ngor. dama. Daba di wootee Ngor. waaw. Daba ñëw lay siyaar ba Ngor moom dëkk bu tur yu baax la sax. da nga soxla Pape Babacar Goudiaby. amiin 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 amiin. ah sëñ Pape Babacar Goudiaby. delloo ziar bi. léegi ma bàyyi la ak moom. ah. moom kay nee na jëru nga ko da nga koy bàyyi rek. man kay xam naa li nekk si yow xëy na nu ñu nekkee si télé de mais maa ngi gis li ngay. dund yëpp li ngay wax kii nga waxaat ko kii ak yooyu loolu de parfois day mel. su niroowee nag tamit dinaa la ko wax. waaw jeex na ko waaw waxal. waaw. waaw loolu laa bëggoon daal nga jàppale na si wax dëgg yàlla comme. sonn nga. waaw soo ñëwee man dinaa la ko faj. kon moom seetluwul day ñaanlu. déedéet waaw daf non bëggut pour ma wax ko parce que nit yi xam nañ ko. waaw. waaw mais soo ñëwee man dinaa la wax ni mu nekkee si yow. ah. kon. maa ngi yëmbal. yëmbal station tali ba xaw oh la la mos. dem na 88 628 111 nga ne daal comme ku bëgg bac fu mu jaar day am. day am du tax ma ne la forcé. Cheikh. waaw. yàlla lu mu dogal amut lu nekk fii si àdduna lu ko mën a yàq. mais incha allah du jël temps tamit tuuti wax la incha allah rek mu gën a yomb. déedéet daf la ne daf ma ne. waaw. yeneen incha allah du gëm. gëmadi la mooy li yow li nga ñaan. si sa xol. gëmuloo ko naka lay nangu. allo. waaw. waaw da nga def. noo tudd ak fooy wootee. ça va alhamdulilah ma ne noo tudd ak fooy wootee. Boubacar maa ngi Goudiaby lay dégg. maa ngi jaakaar laa ak yow. yow ki yaay kan. Amadou Seck. Cheikhu Amadou Seck. waaw soo gisee yow nga woote. bi ma waa ji wooyee seen bi ma expliqué ko nga ne voilà kii ak man ñoo niroo t'excuse kon li mu wax kii dafa mel ni man la nekk di waxal man li nekk si man yow bi ngay xalaat loolu yaa ngi essayé pour dugg mais tàmboo bi yëpp mënuloo dugg waaw soo ñëwee da ngay wér waaw. te li nga wax ni tegoo ko ci xel mu neex rek. dañ xel bu ne. maa ngi gis lu ma lay wax di. ku dégloo ma ne la dafa xalaat ne kii lu ma wax kii man la koy waxal parce que lu ma wax kii noonu lay yëg excuse amul lu mu utee. askan wi ngeen déglu. waaw. loolu moo la pousse nga woote. waaw mais yow li ñu la wax dañu la ne ndoxum siti nga amee te fekkee du ndoxum siti mooy li ma njëkk a wax fii dafa lay mën a jox feebar bu niroo ak lii. ba pare du nekkal loolu su ko defee yow ngay daw si côté boobu doo gis résultat di nga jël façon garab bu nekk doo gis dara parce que du loolu niroo na ak nekka moom du benn waaw yow sa mbir rab la waaw rab la waaw Cheikh Amadou Seck mas naa wax ne la say mbir rab la waaw waaw continue yéen ñaar la waaw sa mbir rab la rab boobu lu mu def si yow loolu nga nekk di yëg léegi da nga sonn torop waaw sa ngóor ya dem na complètement waaw temps bi ngay nekk ak góor day tuuti torop ak par rapport yoo xam ne doo dee nekk ak góor day feebul daal waaw non du feebul du yëngatu moo tax mu ne moom dundoom amutu njëriñ dee moo ko gën non am na njëriñ dee baaxut mais mënu ñàkk. non am kay lu dul ñàkk amut. ah dee. xëy
dee dañ la wax si alxuraan Cheikh ne da bés day jot dee si boppam day dee. waaw bu pare man kay li ma wax kay leer na kon mënu ñàkk dee mënu ñàkk yow koy ñàkk dee si boppam su génnee fii est-ce que yow da ngay dee alors quoi kon ne kii dem laa bañ mu yàqu waaw allo waaw ma ne ñoo gisante léegi da ngay jël numéro bi 267 12 29 yow yaa may wax bés bi ngay ñëw parce que da nga dugg si émission bi doo rang da ngay ñëw ma traité la direct Cheikh yaram bi yëpp laa lay traité di du ma bàyyi dara te moom 300 sa biir bi di ballonné noonu yëpp dinaa ko faj Cheikh waaw Cheikh Amadou nee na 300 rek ngay joxe 300 ngay joxe soo ñëwee nga woote la ci télé bi loolu moom ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm da ngay dem yëmbal station tali bu xonq station bi tali yi ko kër yi ko féete ginnaaw lu toll 400 mètres ci bayaal bi noonu nga laaj ci kër Babacar Goudia bi xale yu ndaw yi sax xam nañ ko mu gën laa mais bu ma leer na jot président Macky Sall moo gën a def neex nii rek waaw boo amoon jour boo doyul dara nga jox ko jour bi yëpp rek pare ci te ndox mu tàng jër lay faje nag nga sóoraale ko waaw parce que am na li damay fajee ndox bu tànga si adduna bi lépp lu sotti si tàngoor la jógee ndox mu tàng jër kay mooy léegi yow yaa may wax bés bi ngay mën a ñëw si man waaw Cheikh loolu laa la wax dama la yombalal bu kay numéro bi ni ci écran bi 267 12 29 boo ci wootee même boo ko jotul dinañ la orienté ba nga àgg kër ga soo ñëwee da ngay laajte Maguette Gueye moom ngay am sa si téléphone bi waaw soo ko gisee rek moom dina ñëw wax ma direct dinañ la indi inshallah yàlla ci yàlla def tawfeex dégg nga jërëjëf ok yàlla na yàlla génne sa gàllankoor yi yëpp si barke yow da nga ne ku nekk bitim réew war laa jox xaalis xaalis boobu jërul mu koy yónnee fenn da koy sànni ci géej gi rek yow di nga ci jot bu la neexee sax am lu mu ci identifié mu ñëw nga war ko man loolu moom ba ilaa mu diin def loolu moom nga ma def ko mu gis ñi nga gis de waaw damaa bëgg ma def ko nga gis wala tey ma jël sama benn 10 000 koy sànni ko ci tali bi ma ñëw nga wan ma ko si tali bi waaw am géej gi nga wax parce que tali bi du kii soo gisee géej bi waaw yow soo demee nga laajte borom xam-xam yi dañu la ne li yàlla wàcce si géej bi moo gën a bëri lu mu teg fii si kaw d'accord mais loolu yaa ngi koy mën ba léegi bésu ba kon yéen ñi nekk bitim réew Tektal doon émission bi nga xam ne que waa bitim réew yi télé Sénégal yëpp bu ñu ko boolee Tektal mooy émission bi gën a seetaan Tektal domaine bi France 24 sax yemuñu ci kenn lii grossiste lañ ci duñ ci détail yemuñu ci kenn LCS rek ci domaine bii kon Pape Babacar Goudia bi nee na yow mi nekk bitim réew jërul nga koy envoyé xaalis sànni ko ci géej gi moom dina ci jot wax dëgg yàlla nag man de dama war a dem taxaw ci wetu géej gi xool gis ñi sànni rek ma xool daal di nga ko jot waaw bu sànni mooy nekk fa jël ko nag nu mu demee doo ko mën a jël su koy laal suy laal ndox bi waaw mu ngi tegu suma loxo dégg loolu li ma la wax fan laa amee bismillah rahmaani rahim léegi après comme mu identifié ci bind ci turam ak yëpp voilà dinaa mën a gis turam parce que boobu lay jot du tooy Cheikh 88 628 111 111 Tektal en direct ak Pape Babacar Goudia bi Pape Babacar Goudia bi ndox mu tàng mi nag allo na nga def noo tuddaat fa woote maaleykum salaam Ndar ñoo ngi ziar waa Ndar bu baax a baax jërëjëf sama mbokk lañu sant yàlla bu wér alhamdulilah noo tudd Moustapha Fall waaw waa Ndar maa ngi nuyu Abdou Guité Seck ak Ousmane Seck di magam professeur Ousmane na nga def non tudd Ousmane de maa ngi nuyu Ousmane Seck magu Abdou Guité Seck ok waaw mu ne nu mu tudd noo tudd Moustapha Fall waaw bismillah Fall ñu sant yàlla alhamdulilah jaama rek alhamdulilah waaw jërëjëf man tamit suma fa teg ci daal ku bari yërmande la de xam naa ne ku bari yërmande la yàlla ndax dëkk bi sëñ Moustapha
sëñ Moustapha non yàlla am yërmande Moustapha du man waaw donc fu may jaarale lay jaar Moustapha kii daal moo doon koo xam ne boo koy seeti sa passe moo ëpp li nga koy fay waaw 3300 ci la lay faj ba nga wér te wax sama diggante ak yàlla nag bari na nit yu bari ñu may jot ñu ne dem nañ ci Pape Babacar Goudiaby te tane nañ am naa benn waay Serigne Coxor nekk ca arrêt xaar yàlla bi moog sëñ Saliou ñoom jibi ñu ngi leen di nuyu doomu magam boo xam ne que ba mu juddoo ba léegi day daanu rek bi mu demee ci Pape Babacar Goudiaby mi ngi war na toll 6 mois ngi nii yoo xam mi ngi sant yàlla bu baax a baax fi mu nekk nii nee na dem na Casamance Guinée Bissau fu mu xam kon Pape Babacar Goudiaby moom ni mu fajee kay laay ragal ba jàngoro du fa jógee wàllee ndax foofu ni méttee mais moom mi ngi nit ñaa ngi tane moom alhamdulilah du wàllee parce que mbiri yàlla la waxal ak moom pour crédit allo waaw maa ngi lay déglu loo bëgg waaw parce que saa yu rab bi ñëwee si yow mu yëngal la su demee mu calme sa wërsëg déparaat waaw su la gëjee tamit da ngay gëj a feebar mais bés boo géntee rek jeex na feebar nga sa wërsëg taxaw na xam nga li ngay def yow sooy ñëw lii nga war a def da nga war a jënd ñetti paqueti sondeel loolu moo war a taal yow sa lampi leer waaw ñetti paqueti sondeel ngay mais moom seen lay jóge de bu ñëwee ba du metti pour gis la déedéet seen luy ñoo dee gën a bëri suma kër léegi waaw ñuy jógee seen luy bëri nañ dañu dee fanaan dañu dee ñëw direct gis ma sëñ Moustapha pour gis ko daal pour bañ wax bi neex ba mu ëpp jàppal leen jëlal jour boo doyul dara rek def ko ci moom parce que dafay nekk ci nit moom non mais moom xam ne loolu dafay sóoraale loolu mais su ñëwee dina ma gis waaw xam nga dama waaw neen daf bëgg nga wax ay saraxam ak yooyu sarax bi mooy sondeel bi leer nga soxla si lëndëm nga nekk waaw sondeel boobu la ñoo taal mooy taal sa lampe leer boobu mooy indi sa wërsëg mooy indi sa da nga jënd rek saraxee wala kum koy sarax déedéet dama koy taal pour ñaanal ko kon il faut mu ñëw waaw sëñ Moustapha moo tax ma ne ko ñëw daf koy indiwaale waaw nee na il faut nga ñëw de indaale sondeel nga ñëw sa feebar dafa yàgg si yow depuis yaa ngi nekk xale bu ndaw ban feebar la non dafa bëggut moo tudd ma ko waaw dafa yàgg si yow feebar bi si sa yaay nga ko amee waaw feebar bi sa yaay bu mu jëlee sa ëmba foofu la jëlee feebar bi moom mu ngi amee méttit tànk droite bi oom bi mu jàpp ndigg bi mu wàcc léegi si suuf foofu la ko jëlee waaw moo tax xam nga soo ñëwee man dinaa la toogalaat ma expliquer la nu muy manifester wu si sa biir yaram waaw parce que da nga ne dëgg la li ma wax que ne niroo na mais am na lu mu utee tamit ak yow waaw am na lu utee di man maa ngi gis lu ma lay wax di maa ngi lay gis maa ngi xam li ma lay wax ma ne kon rusoo ko daal lii moo xam noonu la demee inshallah jërëjëf loolu moo waa Ndar ak Ndar ci ñu koy wax Saint-Louis ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax sëñ Pape Babacar Goudiaby léegi xaalis bi ñu sànni ci géej gi ba léegi nga ne nu mu demee allo dama la ne allo waaw loolu fooraay bismillah rahmaani rahim moo koy indi si man dafa mel ni man ni ma toogee nii léegi mën nga leen Pape Babacar Goudiaby artiste bu mag buy dem grand théâtre tij bëgg mbayra bi mbooloo mi yëpp ñëw loolu loo ci man ak footballkat bu bëgg a tàkk waykat bu bëgg a tàkk mbër bu bëgg a tàkk Serigne Seye ñi ngay lim nii yëpp am na ñu ñëw si man du benn du ñaar du ñett mais est-ce que ñu ngi gis leen bëgg ñoom ñoo may woo ne ma man lii laa amel léegi pour fàttali leen Pape Babacar Goudiaby nee na ñoo ñëw Paris def si foofu ay émission dina leen wax fan lay nekk waaw pour consultation yi mu seetal la fi mu nekk dina xaw a tàng nag parce que nit ki cooro bu ñu ci waroon daj mu fekk si la loolu lu ni waaj la waaw Pape Babacar Goudiaby mi ngi ñëw après bu ndee ba agsi ci dina leen jox fi mu nekk ak numéro yi
yéen waa bitim réew kuy jóge Espagne France Europe bi yëpp dina leen wax fan la nekk bu soobee yàlla duñ fa taxaw nag benn une semaine lañ fay def ñëwaat léegi dem boobu noonu day yee ngi ci ba léegi. maa ngi ci taxaw na presque. nga xam ne au lieu que nit ki di woote waa bitim réew di sonn ba ni ñëw fekk la sur place. waaw nga defal leen consultation ñu dem. waaw mais France ndox mu tàng moom mënu fa am ndax na. maa ngi leen di yónnee ñu ngi koy def foofu. léegi nii garab bi ñu defal ko seen bopp. waaw d'accord kon boo dem da nga ko yóbbaale. waaw damay yóbbaale. kon waa France xaar leen ñu bu baax a baax ñoo ngi nuyu Pathé Seye yóbbaale. waaw d'accord léegi ñëwoon ci kii bi nu mu tuddati. sànni ci géej gi waaw. sànni si géej bi dama la ne barke bisimilah rahmaani rahiim dafa mel ni may seetal kii nii. xam nga yow gisuloo waa ji. te man maa ngi ko gis. mais léegi man li ma def ba ma àgga si moom ba gis ko. xam nga yow yëguloo loolu. yëguma ko de. waaw. mais ci man ma doon milliardaire Pape Babacar Goudiaby mu yàgg rek. loolu mbiri yàlla la wàllum yàlla la. waaw mais dana moo may yóbbu du man maa day yóbbu suma bopp de. daf may yóbbu. comme ma àgga même bu dem France. ni gars yi di woote nii maa ngi egga si ñoom moo tax ma mun a leen a seetal parce que foog ma jaakaarloo ak yow mais damay dem spirituellement agsi si yow mun a laa seetal. léegi yow fi nekk quartier yi nekk ci Dakar yam embouteillage mën nga ko wax fi mu nekk nii xam nga ko. fii nga toog mais parce que nit woowu ma foofu. il faut nit woo la foofu. waaw su ma woowee foofu damay egg ak yow fi nga ma woo ligne boobu lay topp. man di jaaxle naa nag. jaaxle naa de. am naa non mais loolu du man yàlla la. waa léegi mbër mu xam nga pour loolu bu dama ko ñaan yàlla. léegi ku bëgg bayra ku bëgg a tàkk allo waaw. maaleykum salaam soxna si na nga def. noo tudd ak fooy wootee. gët Aslem Grand Yoff. waaye ñu nuyu waa Aslem Grand Yoff yëpp bu le da nga soxla Pape Babacar Goudiaby. bismillah ñëpp ngi leen déglu àdduna wër nga. ami Kolle mun nañu waxtaan. dama bëgg nga déglu ma ñu waxtaan. si sa dund rab daf la jox feebar si sa naxa bi mu wàccee ko si sa kanam. ñu ngi xaw a niroo de. mu tëj sa kanam rab nga xat. mu ñëw jàpp sa yaxi ndigga bi. mu branché ko si sa xol bi mu niroo comme estomac wala saan. soo géntee sëy si biir gént bi yow da nga dee am bànneex boo xam ne yow mosuloo ko dund. mais soo tiitee yeewu sa naxa bi day mel ni dañ ko pompe ba mu fees del day diis gan day tàng jir day mel ni ay puso moo fa nekk di jam bés boobu sa xol du neex sa yaram du sawar loolu tëj léegi moom am na borom kër wala amu ko. am na borom kër wala amu ko. kii góor la ragal ma ne la góor la ragal déglul rek ñu egga foofu suñ fa àggee rek di nga xam léegi nii. mais si la ko crise de la penalty. waaw moom góor dafa jaar droite moom mu jaar gauche. donc dañu tase dina dañ tey waaw. soxna mi. li indi sa xat bi déglu ko ma wax la li indi nga xat dafa am ndox bu tànga daf dee génne sa kanam am xet bu weex ndox boobu su génnee si yow ba mu arrêté rek da nga dee am infection nga xesen sa kanam léegi doo mun a dem saw da nga dee denc sa saw bi sa naxa bi day tànga jir boobu ndox bu fa des mu ngi xëcc acide saw boobu ba mu fees mu congelé ko loolu moo tax yow da nga am perte blanche bu bëri léegi perte blanche boobu soo sëyee ba ndox góor bi laal perte blanche bi day seey day puus ndox góor bi mu génn du taxaw yow day mel ni lancet lañ jël di la rëdd léegi su wéree ak li nga xesenu daf lay ñaw mu tëj la rab moo tax yow saa yooy sëy sooy am rapport daf day mel ni yow bés boobu ngay soog a xam góor moo tax góor dara nga si waxut si moom da nga ko ragal comme ni nga ragalee dee dañu na tey incha allah waaw dégg nga wala du yow. léegi soo demee ba mënatuloo denc sa saw bi déglu rek dafa am lu des soo eggee pour saw da nga dee tëj sa tànkay rab nga concentré wu saw bi ñëwal boppam acide saw bi du dee génn soo jógee dox tuuti rek acide bi yéeg na dox boobu moo ko yéegal yow da ngay yéeg sa naxa bi day lakka su bàyyee lakka bi rek day jam su bàyyee jam bi day sedd lu muy lakka noonu
loolu tubaab mu ne œuf de fécondation mooy nen bi war a former doom si yow daf koy lakka ba mu xëm mu indil la ko fóot moo tax yow sooy gis sa règle da nga day am métit bu raw bi ma la wax ba pare sa règle bi du baax day ñuul day mel ni foie la day def buul day àndaan ndox bu weex ñetti fan nga ko day gis day arrêté moo tax léegi règle wut normalut léegi lu mu dee wàññee ci sa règle bi walla mu prolongé ko loolu la dee booleeg ndoxam mu def ko sa diggante ñaari tànk yi soo ko xesee ne day wàcc ci sa tànk yi walla mu yéeg ci sa xol bi li mu dee yéegal ci sa xol bi moo dee indi yow balaa nga gis sa règle da ngay gis sa weet yi day pome day diis soo laalee cisu bi rek day métti loolu moo tax yow léegi tuuti ngay yëngatu da ngay gaaw a sonn da ngay gaaw a mer torop. soxna si kon kii il faut nga dem yëmbal de. yow foog nga ñëw yëmbal. waaw ñu def traitement. numéro bi ci écran bi moom ngay jël dégg nga. li ko indi perte blanche bi ngay am noonu su génnee ak ndox boobu su génnee su fekkee xaalis nga téye sa temps boobu xaalis boobu du taxaw sa loxo day dem su fekkee tamit da nga am yaakaar temps boobu du taxaw ba 40 jours loo am si diggante boobu du taxaw day dem moo tax si seen liggéey mënuloo avancer yaa ngi taxaw benn place demuloo kanam demuloo gannaaw waaw loolu moo ko waral jërëjëf soo ñëwee day deñ dangay avancer forcé sa doom bi yaa ko wàlla waxtu bee day sa doom bi bi nga jëlee ëmbam première teelu loo xam da nga ëmb ba pare wet la toogee côté ndeyjoor bi waaw bu mu juddee mu am benn weer balaa mu am ñetti weer dafa booyoon si ron yépp mu xonq cur yaa ko wàlla yow gis nga li nga yëg si ëmbam bi yépp xale allo waaw li nga yëgoon si ëmb bi xale bi loolu la nekk di dund yow ñu ngi lay wax lu passé de yaa ngi dégg allo waaw ma ne yow dama lay wax naka nga allo rëcc na waxtu benn dab kon Pape Babacar Goudiaby maa ngi jeexewaat numéro yi kii émission bi mooy jeex ni waaw ñëpp ñuy waxte fi mu nekk nii mais doo mën a wuy ñëpp looy tàggoo bu du tàggatoo ba jeexewaat numéro yi auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim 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 Cheikh maa ngi ñaanal bépp sénégalais bépp mbindeef si kaw suuf lépp loo xam ne tëxa la si moom wala jaaxle la si moom wala feebar la si moom yàlla moom moo ko mën a génnee yàlla na ko yàlla génnee si barke bismillahi rahmaani rahim munuma lim turi nuyu naa ñëpp laa sopp ñëpp ñoo ma sopp bàyyiwuma kenn su ma liimee tur ñeneen yi dañ may mere dañoo foog ne ñoom laa gën a favoriser de ñeneen déedéet te ñëpp a yem si man mais doxul ci man ma doon milliardaire nag jot na de waaw jot na Cheikh incha allah dama bëgg ñu toppatoor loolu léegi jeex na après ñu soo bañee dinaa si topp jeex na waaw jërëjëf mbokk yi seetaan seen émission tegtal maa ngi gërëm Seck Ndaanaan Teranga Couture nga xam ne que comme ñawal faw askan yi dañ koy sentir Teranga Couture du ñëw diventaire Teranga Couture moo ngi ci jëppal ten sadia bi ci kaw tali bi boo xoolee Seck Ndaanaan moo ñëw yi moo fi jaar numéro nga def 77 522 34 08 moo nekk noonu ñu defal la ci barre écran bi 77 522 34 08 Seck Ndaanaan ak magam di Mbay Sow maa ngi koy gërëm bu baax a baax nekk ca Castor di jaajëfal tamit yi nga xam bu ma ko fàttee rek bu baax Marika yaayam Marika doomam di Fatou Saliou Fatou Gueye nekk ca Thiès kër Ablaye Gueye tës di jaajëfal tamit Abi Diaw nekk fële ca Touba ak borom këram di Alaaji Bàcc Diop nga xam ne que moo jiite njàngum alxuraan bi ci Abdourahmane Ndaw nga xam ne ci juge la bokk Alaaji Bàcc Diop papaam di Serigne Modou Diop Alaaji Bàcc Diop di yaayam di yaay Fatou Diop di jaajëfal tamit Ndawa Dieng ak borom këram Cheikh Abdou Diop di jaajëfal Fat Diop di ñaareelu Alaaji Bàcc Diop Alaaji Bàcc Diop di rakku Serigne Cheikh Naa Diop ca Ngaay Mexe di jaajëfal Marème Diop
Ndeye Marème Diop nekk ci Almouridiya TV di ko jaajëfal di magu soxna May Diop di sun lépp Ndeye Marème Diop di jaajëfal soxna Bintu wuyu téléphone Pape Babacar Goudiaby bu ma ko paree di nuyu sama xarit bi nga xam ne que daf ma réeroon tey feeñ na fi leen xam dañuy continuer wala dañuy arrêté waat kooko di Kole Faye Kole Faye mi ñëpp di way nekk ci Mamel ci Almadi bi Kole Faye sama lépp bëgg naa ci moom bu baax a baax ginnaaw bu tooñ yi jeexee yoon bi mujj ci biir émission man jox la numéro Pape Babacar Goudiaby 77 957 35 89 77 957 35 89 wala nga def beneen bi 77 267 12 29 77 267 12 29 70 595 43 67 70 595 43 67 Pape Babacar Goudiaby nekk ci Yëmbal boo ñëwee ba station tali bu xonk nga dugg ci kër yi ko féete sowu ci ginnaaw dox lu 400 lu toll 400 mètres laajte ko nga fekk ko fi dis ko soxla lu mu ci man mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mu xam tëlewul dara tàmmal na lépp équipe technique bi ñu àndaloon Cheikh Omar Gueye bu Kaolack moo ngi ci woon ci beneen caméra yi Ëmma Fall bu Fass réalisation bi Amadou Kébé mi nga xam ne que déplacé wu na léegi Diallo info du jour mook Mohamed Habib Sey ak Fatou Saliou Gueye di jaajëfal Pape Ciss Profal trop di jaajëfal tamit Tidiane directeur production di jaajëfal Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq di ko ñaanal mi ngi sagal di nu bëggal di nu ñaanal di nu dimbali ak lépp moom di jaaji taal sëñ Abdou Karim Mbacke di jaajëfal sëñ Galas moom sëñ Jili moom sëñ Fallou sëñ Abdou Fata Mbacke ñu ngi koy jaajëfal di jaajëfal doomam sëñ Jili Fata Fallilu Mbacke di jaajëfal Serigne Galas Kaltoum sëñ Abdoulaye Mbacke moom sëñ Jili moom sëñ Fallou soxna Mbar moom sëñ Fallou moom di soxna sëñ Mam Morum sëñ Mortada ñu ngi koy siyaar bu baax a baax ak Modou Mboup di jaajëfal ñëpp Tektal en direct lay continuer ñu gën ko yaatal xewal dikk